asalaamaaleykum mbokk yi ñi nga am mbégte di leen dalal ci seeni xibaaru météo gannaaw tekkaaral gi ñu fi nemmeeku ci semaine yi weesu yëpp ci gox yu bëri ci réew mi ñi nga am yaakaar ci taw goo xam ne dana tàmbaliwaat ci daanaka semaine bi rawatina diggu semaine bi jëm nag ba ci jeexantal bi bu loolu weesoo nag ci guddik tey gi la ñu ngi wéy di am ay taw yu ñuy sentu ci boori bëj saalum réew mi jàpp diggu réew mi comme ni ko image satellite bi di wane ay niir yu diis yoo xam ne dinañ ko sentu ci guddik tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba ñu xoolee sax ci prévision guddik tey gi la ñu ngi yaakaar ay taw comme niñ ko gisee ci image satellite bi ci boori Casamance jàpp Sédhiou Kolda taw yooyu nag dana tàmbalee ci daanaka tàmbalik guddi gi ci boori Kédougou jàpp Tambacounda ba boori Bakel ak ay taw yu néew maanaam ay wis sax yoo xam dinañ ko séntu ca boori Kaolack jàpp Kaffrine li des ci dëkk bi nag asamaan si dana xaw a leer ci boori bëj gànnaar gi niir yi nag dana bëri ci boori sow rawatina boori Ndakaaru jàpp Thiès Mbour Fatick ak Diourbel ñu xoolee température nag dana dalee ci ñaar fukki degré ak ñett ca boori Kédougou jëm ba ñaar fukki degré ak juróom ñett ba juróom-ñeent ci boori Matam ak Bakel ci boori sowu dëkk bi température dana dalee foofu ci ñaar fukki degré juróom ba ñaar fukki degré juróom ñaar muy température bi nga xam ne ñu ngi koy séentu ci guddi tey bi ca boori Dakar bu ñëwee ba ëllëg ci daanaka talaata bi asamaan si dana wéy di leer jant bi dana fës ci boori bëj gànnaar rawatina boori Podor Louga Linguère jàpp Matam diggu dëkk bi jàpp bëj Saalum foofee nag ci ngoon si rawatina guddi gi ñu ngi fay séentu ay taw yoo xam ne dana tàmbalee ci boori bëj Saalum maanaam Casamance jàpp Sénégal oriental taw yooyu nag dana wàll yan jàpp diggu dëkk bi rawatina boori Fatick Kaolack ak Kaffrine asamaan si dina wéy di dal nag ci boori Ndakaaru ak li ko wër rawatina Ndakaaru jëm Thiès ñi ngi séentu nag ay taw yu néew ci guddik ëllëg jëm ba gannaaw ëllëg ca boori Mbuur température yi nag fii tamit dana dal fanweeri degré dañ ko séntu ca boori Ndar fanweeri degré ñaar ci diggante Ndakaaru jàpp Thiès ba boori Louga fanweeri degré ñeent ba juróom benn ci diggu dëkk bi waaye fanweeri degré juróom ñaar ba juróom ñett nañ ko séntu ci boori bëj gànnaar penku maanaam boori Podor Linguère Matam ak boori Bakel mbokk yi ci tënk rek ay taw la yoo xam dina tàmbaliwaat tàmbali nag ci bëj saalum réew mi jàpp boori diggu dëkk bi ci guddik tey gi la jëm nag ba ëllëg jeexalee xibaar yi nag ci ay xew-xew météo yu xew ci daanaka ci réewu tugal yi bii nag ci Angleterre la muy température gu kawe guñ doon séentu ci bésub tey gi la ca boori Londres muy ñeent fukki degré muy loo xam ne daanaka ñoom mosuñu koo séentu ci température ci gox yooyu la di nag day misaal rek tàngaay gi nga xam ne mi ngi wërngal képp àdduna rawatina nag ci Afrique sowu jant fi nga xam ne moom la fii ñu ne muy Afrique sowu jant mbokk yi li moo doon xibaar yi nag ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf